waaye itam soutenir sama bopp parce que ni ñu ko waxee à tout moment que journaliste yëpp seen tànk benn bi mi ngi ci prison benn bi mi ngi fi nga xam ne ni tey ji moom mooy ci biti donc dañuy wax naan tey jii xëy na Pape Alé Niang moom moo xewle ñun ñu ñëw di ko taxawu mais yaakaar naa ku ci nekk taxaw boobu dee ci xoolaale sa bopp dee ci sóoraale sa bopp parce que ñun ñoo bokk corporation ñu ñoo bokk même métier bi nga xam ne tey jii ñu ngi koy amal te xam nañu liggéey journaliste lan la ñu may ak limite yeeg yeneen yu ni mel te xam nañu aussi liñ ci mën a fekk ak tout te Pape Alé Niang nekkoon kenn ci ñun koo xam ne nii aussi nekkoon na koo xam ne tam daan na jël ay risque ci métier bi waaw def ci lu am solo yoo xam ne ni tey ji askan wi gis nañu ni ñu koy ni mu ko doon defee ak ñoom à chaque fois di génnee li nga xam ne ni tey ji moom mooy ay mbóot yoo xam ne yu war a génn la ñu jox ko askan wi ndax ku xam Pape Alé Niang xam ne xëy na daan na dànkaafu à tout moment que benn tànkam mi ngi ci biir prison benn bi mi ngi ci biti parce que da daan jël gëdd bi nga xam ne moom moo waral journaliste bi tey jii di def liggéeyam te da daan jox kem kattanam la daan joxe pour def liggéeyam mu di journaliste d'investigation Pape Alé Niang tey la ñu mën a tudd ne Pape Alé Niang xëy na dafa wax wala dafa def ndax am na ci lu bare ci wàllum investigation lu askan wi am tey wala lu ñu umpalewul tey Pape Alé Niang moom moo ko yàgg na koo def Pape Alé Niang moom moo leen ko xamal donc du ñu def lu dul soutenir ko du ñu def lu dul joxe corps et âme mu xam ne ñu ngi ci kanamam ñu ngi ci ginnaawam te it foofu mu nekk jombul kenn di def nag le tout pour ñu génne ko parce que place Pape Alé Niang du prison. tey sitting la woon nan nga gisee mobilisation bi ndax ñu ngi waajal tamit marche mais tey sitting bi tey nan nga gisee mobilisation bi. sitting bi ni ma ko gisee moom mooy que bi ma ñëwee damaa tiit parce que day ute lool ak bu ñu wootee ndaje ci journaliste yi day ute lool ak bu ñu wootee que. nañu jëli information ak yeneen yu ni mel te information mën ta gën a rëy lu tey lii information bu ñu doon jël tey bu tey bi moom moo gën a rëy yaakaar naa ne mobilisation bi ñu doon xaar wala bi ñu doon séntu ci presse sénégalaise bi dafa des tey bokk na ci citoyens sénégalais yi pourquoi pas citoyens mënuñoo génn parce que Pape Alé Niang seen serviteur la woon ku ne xam na lan la def ci monde journaliste donc tey jii gëdd lañ ko doon jox wala sax yoon la woon ñëpp ñëw soutenir ko waxuma laa nag ñun presse sénégalaise bi nga xam ne tey ñun ñoo nekk en danger kenn mën ta taxaw fëgg sa dënn ne li Pape Alé Niang nekkee tey suba du ma ko nekkee ndax ce sont les risques du métier donc nañ ciy sóoraale nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. jotul woon presse bi booloo doon benn que dans le cadre que parce que boo xoolee on peut dire que ñi ñëw am na ñoo xam ne nii des nañ. man xam nga la laay wax actuellement. moom mooy que ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement dañoo réussir pour diviser la presse parce que bu ñu toogee tey ji am na ci ñoo xam ne ña nga seen kër toog wala ñu ngi seen ay rédaction la ñu def moom mooy que toog di ŋaññi Pape Alé Niang ci métier bi nga xam ne tey mu ngi koy def wala ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def te pourtant ñoom ñooñee di ko wax ku ci nekk yaa nga toog mais nag moom ci bu ñu ko dee wax ci wàllum journaliste ak li nit ki lu mu def mën na nekk sa professeur war a mu jàngal la donc droit am xam na ko xam na lan la ko liggéeyam may ak fan la ko xañee pour mu bañ fa egg yaakaar naa tey la ñu mën a wax Pape Alé Niang di ko ŋàññ mais démb kenn ŋàññ ko il y a 10 ans ci ginnaaw président Macky Sall ba muy yéeg ci nguuru Sénégal gi yaakaar naa ne amoon na jàppalewu askanu Sénégal ndax ñoom ñoo ko fal waaye itam amoon na jàppalewu kenn ci presse bi amoon na taxawaayu kenn ci presse bi mu di Pape Alé Niang te boobu wéetoon na ci torop demoon na ba niñ koy ŋàññee nii noonu lañ ko doon ŋàññee ci jamono jooj ku fàttaliku ak ku ñu nettali histoire ku xool démb di nga xam ne niñ koy ŋàññee jamono ji noonu lañ ko doon ŋàññee alors que pourtant boobu ba tey il est constant kenn mënu ko werante ñan ñoo changé moom mooy waay politique ñoom ñoo changé tey mais Pape Alé Niang kenn gisul ci moom changement bi nga xam ne tey jii moom moo tax tey ñu ne dañ koy yóbbu ci prison bi donc changement bu dee am waay politique yi xëy na lam doon wax bépp il y a 10 ans ci ginnaaw da leen arrangé woon tey jii arrangé tu leen Pape Alé Niang ba Macky Sall di yéeg ci pouvoir bi kan moo ne woon Pape Alé Niang dina ŋàññi Macky Sall kenn xalaatu ko woon ci jour bi ñuy joxe les résultats ci deuxième tour yi moom ak digganteem ak président Abdoulaye Wade Pape Alé Niang becc ay rongoñ ndax xam ne dëkk bu moom boppam Sénégal am na ndam dëkk bu moom boppam lañu lii journaliste boobu jël dëkkam def ko fii ci xolam kooku amuñu lu dul jaaraamal ko jërëjëfal ko amuñu lu dul tey jii bu amee njàq ak leneen ñu taxaw ko te taxaw bi dama ne bu mu yem fii nañu koy yokk bu baax a baax képp kuy def yaakaar ne Pape Alé Niang ngay defal xamal ne ëllëg mën naa doon sa ëllëg te tey jii boo taxawul sa mbokk bu subaa du la taxaw incha allah. ñu gis la nga def sa t-shirt libéré Pape Alé Niang ngir fësal loolu. waaw libéré Pape Alé Niang free Pape Alé Niang
parce que nag c'est un journaliste te place am du prison comme niñ ko bindee place am ci rédaction yi la place am mooy ñu bàyyi ko muy def liggéeyam def ay investigation jox la bonne information aux Sénégalais. En tant que jigéen place du jigéen journaliste reporter bu jigéen ci presse moment bi ndax gis nañ ne saa yu manifestation bi bokk na ci jigéen ñi ñun ñoo ciy gën a pratiquement sonn ban taxawaay la jigéen ñi war a gën a am pour gën a wane seen bopp ci biir journalisme. mais gëm suñu bopp rek parce que comme li ñuy wax góor baax na jigéen baax la te en journalisme ak dans tous les métiers du monde amul kii jigéen la kii góor la. après li nga xam ne ñun mooy suñu waxteef ñun ñoo war a mën a wane xëy na li nga xam ne moo nekk si ñun pour après nit ñi mën ñu ko delloo il faut pas que aussi ñuy toog di wax que jigéen lañu bu manifestation amee wala lépp lu mën a doon nañ dem def liggéey bu fekkee collecte d'information nañ def li ci war bu ko defee ñun ñi si des aussi dinañu respecter mais je peux pas comprendre tey ñu naan ay reporter bu jigéen on reste journaliste tout court je pense. actuellement nii suñu mën nañ commencer am suñu statut mi un peu menacé parce que bu ñu demee ba tey ñuy tëj fii ay journalistes di xokkatal fii ay di leen créer tuuti quelques problèmes du un peu indi benn dellu ginnaaw ci suñu liggéey. Bah oui, comme on a l'habitude de le dire, on est tous menacés, que ça soit journaliste bu góor bi journaliste bu jigéen bi boo nekkee journaliste sénégalais rek jamono ji dis-toi que mën nga xëy ne da ngay liggéey mais su ngoonee doo ñibbi sa kër loolu mën na nekk parce que on voit que jamono ji liberté de presse dañ ko limité bu baax a baax Sénégal et on doit faire notre travail convenablement. Informer juste et vrai loolu moo ñu war te je pense que ñu ngi si et Pape Alé Niang si loolu la nekkoon ñu jàpp ko donc ça veut dire que xoqatal ak intimidation loolu la ñu nemmeeku jamono ji ci Sénégal et c'est à déplorer ñun journalistes yi je pense ñoo ci war a jiitu mais askanu Sénégal aussi ñoom it waruñu ci des dellu ginnaaw parce que droit à l'information bu ñu koy wax kan moo am information le public donc public boobu tey jii j'aurais aimé tey bu ñu wootee xëy na ndaje yu mel nii ñoom aussi kenn du leen si jiitu et je pense que vendredi dañ leen di def un appel solennel rek bu ko defee ñëpp ñëw mën a ànd xeex li nga xamante ne moo de liberté de presse parce que tey jii bu ñu toogee ba journaliste mënatul wax loolu ça devient c'est inquiétant. Merci beaucoup madame merci beaucoup ñoo ngi toujours ak ki nga xam ne mooy Souhaïbou ak fulaaram bu rouge Souhaïbou noo jàngatee sitting tay bi. Alors sitting tay bi machallah alhamdoulilah et nous remercions tout le monde tous les journalistes qui ont fait le déplacement mais aussi les acteurs des médias la société civile les acteurs des droits de l'homme ñoom ñëpp ñu déplacé wu ñëw apporter soutien pour la libération de Pape Alé Niang donc loolu c'est une réussite donte am na loo xamante ni 100% journalistes yëpp ñëwuñu mais am na ñoo xamante ni dañu continuer le travail mais l'essentiel est que le message est lancé les acteurs ont parlé de leur mécontentement bu gouvernement di tenir conseil des ministres journalistes yi di tenir conseil des médias di wax loo xamante ni moom moo gangréné le fonctionnement des médias dañu lay mettre pression dañu lay buntu xatal dañu lay defal lu ne pour nga bañ a wax boo waxee ñu ne la da ngaa far te le rôle de la presse ce n'est pas parce que yow moi ce que j'ai dénoncé l'autre jour le 8 juin par exemple non le 17 juin il y a des citoyens sénégalais qui sont décédés qui ont été tués et on nous dit non il faut équilibrer l'information comment on peut équilibrer l'information s'il y a une personne qui est décédée est-ce qu'il faut pas donner la responsabilité à ceux-là qui ont donné l'ordre pour tuer des citoyens sénégalais le maintien de l'ordre c'est du ressort de l'État si l'État envoie des forces de l'ordre il doit les imposer à maintenir de l'ordre sans tuer un citoyen sénégalais mais aujourd'hui nous constatons que le maintien de l'ordre c'est synonyme de violence sur les citoyens, même sur les journalistes. La semaine passée, on a vu ce qui s'est passé avec Fatou Dione et c'était le 5 et le 6 Pape Alé Niang est arrêté. Nous devons nous mobiliser pour sa libération et ça c'est sans condition. Nous allons continuer le combat dans toutes les rédactions, dans tout au sein de la population pour que les journalistes soient libres et qu'ils puissent faire leur travail correctement et dans les règles de l'art. Marche bi deuxième séance bi mooy vendredi dañuy def marche la grande marche boobu noonu bu jeexee nag bu ñu ko libéré wulee il y aura d'autres actions boo xamante ni on va les mener ces actions là nag sont sur la table pour le moment parce qu'on avait établi 22 plans d'action am na lu ñu jot a def am na yu des léegi mais li ñu mën si mën a jàpp mooy la marche pour la libération de Pape Alé Niang ñaan nañu yàlla avant marche bi sax d'ailleurs avant vendredi ñu libéré ko mu nekk loo xamante ni moom la ñuy ñaan bu ñu ko libéré wulee vendredi ñu def suñu marche vendredi bu jotee libéré ñu ko nag ñu teg yeneen plan d'action bu boobaa nag état bi dina mën a xam ni journaliste kenn du ko jaay doole ci noonu non jamais loolu du jàll te lu may wax ni je le dis parce que ñun yàlla nattu ñu nekk dans l'investigation bu ñu libéré s'ils veulent empêcher les journalistes de parler il y a deux choses ou trois ñu tëj journalistes yëpp ñu génnee journalistes yëpp Sénégal wala ñu ne Sénégal y aura plus de presse trois yii nii bu réunir
kenn du def presse. Mais tant que ces trois-là ne sont pas réunis, nous sommes au Sénégal, nous sommes dans ce monde, nous allons faire notre travail par A ou par B.